fac lettres département de philosophie. Vous avez un esprit critique daal buñ seetloo. Tu vois après foofu laa nekk première année deuxième année ba licence. ma dem licence def ko première année deuxième année bi. mbir mi xaw compliqué. donc comme université
man jëluma woon intention pour yàgg fa. parce que sama gëm-gëm nekkul topp njàng mi comme ça. Bien vrai que diplôme académique baax na mais. j'avais d'autres ambitions. ci la lancé wu avec l'aide de mes parents. ci la lancé wu dans le secteur du transfert d'argent. ak boole kook le commerce. ci laa def formation en marketing et commerce international. tu vois ci boobu laa nekk ba fii nii. macha allah. li ma gën a motiver nag en politique. parce que man aw ma woon gëm-gëmu politique man idée capitaliste la amoon. je vois que vous êtes entrepreneur, Salim. très bien. Okay. man entrepreneuriat laa gëm. te entrepreneuriat. dafa laaj nga am sa temps personnel. boo xamante ne. doone fii de gauche à droite di dem fii di bàyyi li tu vois parce que en économie. chaque jour perdu c'est de l'économie à perdre. ci laa duggee ci loolu nekk à Gandiaye. c'est dans le département de Kaolack. nekk foofu man nag ñi ma gën a dugal ci politique mooy sama tonton Amadou Chérif. macha allah bi nekk actuel le ministre secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur. macha allah moo ma gën a dugal ci politique. aussi li tax ma dugg ci politique parce que moom aussi moment boobu Canada la nekk. tu vois muy jël alalam di ko dugal ci nit ñi. sans xaar ci dara. après bu ñu xuusee ci waxtaan bi dinaa la wax des réalisations yi nga xamante ne. il l'a fait avec ses propres moyens. ci loolu souvent il nous disait que lépp looy def ci àdduna gëmal sa bopp d'abord. wax ñu jaaram ni mu def ba xamante ak Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko. gëm ay qualité am. bu ñëwoon souvent j'étais avec lui toujours comme aussi moom dafa gëm nu mu tuddati. dafa gëm kuy xooslu par exemple ni ma ko mën a expliquer kuy xooslu daf lay jàppale quoi daf lay encourager. ok je sais pertinemment maanaam je dis pas envie bi nga am ci moom mais considération bi nga am ci moom moo tax am na ci biir émission bi. am na benn pàcc bu am solo bu ñu ko bàyyil. mais d'abord da nga laal avant ñu ñëwaat foofu da nga laal benn aspect bu am importance muy côté entrepreneuriat. da nga doon jàng maanaam nekkoon tëb doon entrepreneur. ban esprit gagnant la entrepreneuriat bi des ñoom ak ban gis-gis ak ban vision exactement. parce que li ma ci gis mooy. man souvent j'ai pas nekkuma idée yi nga xamante ne. maanaam dañoo gëm affaire bureaucratie man gëwuma affaire bureaucratie man li ma gëm mooy. liggéeyal sa bopp. parce que liggéeyal sa bopp de un. yow yaay moom sa bopp yaay moom sa économie. di nga xam yow na nga koy gérer parce que li nga xamante ne da nga koo gagné. d'après li nga dugal sa xaalis. mu jural la quelque chose. yow boo koy dugal feneen da nga xalaat yow fi nga ma ko dugal est-ce que dana ma jural dara. surtout. bokkut ak sama gis-gis en plus laa lay wax bokkut ak ki nga xam ne dafa liggéey weer dee ñu jox ko. mu def ko ni mu koy def di xaaraat weer dee. y a plus d'autonomie ci entrepreneuriat bi. très bien en plus de ça. yow lu mu gàtt di nga employé benn bañaar. surtout et plus. lu mu gàtt yow da nga employé benn te kooku nga employé. muy jëriñoo ci sa investissement. di ci yore njabootam. tu vois. loolu bokk na ci li ma gën a motiver. surtout. ba jusqu'à présent may wax yi y a des gens yoo xam ne dama leen di fay. ok te loolu yëpp entrepreneuriat moo ma ko jox. ok parce que man franchement gëwuma bureaucratie c'est bien. ak ku ne ak sa gëm-gëm ak sa li nga bëgg mais man. franchement parler je veux être autonome dans mon travail. macha allah dinañ ñëw foofu da doon baax ñu xam diw au-delà de la politique ñu xam diw bi ñëw toog lan mooy gëm-gëmam ci lan lay évoluer exactement. mais dañuy dugg ci actualité politique ndax émission bi dañ xaw a tardé. mais yéen tamit mun ngeen woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38. ngir mën a participer ci biir émission bi. Baysal tey dañoo jógee ci ay échéances en attendant ngay partager sax li nga xamante ne. moom mooy lien bi ak say ñooñ ngir ñu mën ko seetaan. mais yéen ñiy seetaan aussi ñu leen di bàyyi xel que ne émission bi li ko tax a jóg mooy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu actualité ci biir réew mi ak ci biti. ba tax na fu ndaw mën a nekk ngay góor jigéen mag maanaam dañ lay jox suñuy maanaam li nga xamante ne. mooy suñuy ubbil la suñuy porte nga ñëw waxtaan ak askan wi parce que avis biy defar maanaam réew wala xalaat biy jagal réew kenn xamu ko ba tax na ñun amuñu xaajax seen ci li nga xamante ne. mooy suñu invité
apparemment dinañ jël benn appel tout à l'heure pour ngeen xam ne Jama TV dafa tëddee ndey ji seex dinañ jël benn appel bu si kanamee ci biir waxtaan bi suñu benn góor boo xamante ne rakk lay doon wala mag ci ñun boo xamante ne dafa daal di réer ci géej bi dinañ ko dugalaale ci émission ay woy juróom wala magam wala koo xam ne jege naa lem la mu wax ñu exactement li nga xamante ne mooy naka la demee carrément mu doon benn avis de recherche boo xamante ne ñun dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba xam nan lay mujjee exactement ba tax na Baye Zale tey dañu ñëw ci li nga xamante ne mooy ci actualité politique bi da ngeen dem élection présidentielle gagné ñu def benn 6 mois dëkk bi muy activiste bi société civile yi certains journalistes et le Sénégalais lambda li ñuy wax mooy que ne on en a marre de ce régime affaire bi doxatul te bu ñu demaatee élection ngeen daal di gagné. allo waaleykum salaam Ahmed ça va bien Omar la Omar Niang Dembélé Kadiaw di la ziar bu baax di nuyu sama frère boobu sama frère patriote boobu Saliou Ndiaye di ko nuyu bu baax a baax di am contentement bu rëy ci moom vraiment nit ku baax la patriote engagé la muy def bu rafet ci biir commune Mbellacke Diaw donc nag la moindre des choses moo tax mu ne il faut ñu woote pour sargal ko wala dëkk bi xam ne am na yëg-yëg ci moom c'était si ça ouais waay ñoo far merci vraiment merci ñu ngi ko dégg bu baax ñu yëpp ok merci nuyul ma Zal bu baax waay d'accord waaw te Zal ça va bien vraiment on est très fiers de vous vraiment l'émission est de qualité noonu la waay loolu dëgg la waay incha allah loolu dëgg la lépp rafet na macha allah lépp rafet na vraiment merci vraiment am nañ ci yow contentement bu rëy waay allez bonne fin de soirée merci.
si li fi nekkoon dañoo bëgg lu bees lañ bëgg. lu bees lañ bëgg. mais dañoo gis ne bu doon première élection yi sax présidentielle yi mënoon nañ comprendre mais bi ñu demee ba élection législative yi sénégalais yi dañu waxoon ne doyal nañ sëkk. mais léegi lan nga jàpp ne moom la Pastef jaay gars yi communication la wala yaakaar bu jëm ci ñoom exactement. voilà Cheikh. gis nga xam nga bu ñu falee le président Bassirou Diomaye Faye. mu nekk au pouvoir même pas 9 mois 8 mois. ay nit taxaw fee ñoo xamante ne sax Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko moo taxaw ñu doon li ñu doon. des maires des députés. des présidents de conseils départementaux ainsi de suite. ñooñu taxaw tey ne ñii jeexal nañ ñii xamuñu fuñ jëm ainsi de suite ainsi de suite. si intervalle bi ñu génne leen benn référentiel ba waa ne ne. dëkk bi fii lañ ko jëlee fii lañ ko bëgg a yóbbu d'ici 2050. yow loolu. képp ku nga xamante xam nga Sénégal. xam nga li tax mu neex a politique bu fekkee yow xam nga lan mooy politique. gis nga ñi toog ci seen fauteuil yi nga xamante ne la masse li may tuddee man en général la masse silencieuse. ñooñu ñoo toog di xool Sénégal fan la jëm ak lan lañ fa bëgg a yóbbu. ñooñu fi ñu toog aajul yow nga ñëw ne leen lii ak lii ak lii ak lii soxlawul le bavardage. mais ñoom ils sont au devant des affaires ñoo ngi xool chaque jour ce qui se passe. yow mi xam nga ne yow yaay acteur politique bi mën nga ko sax ñàkk a bàyyi xel alors que ñoom ñoo ngi xool. ñooñu nag heure vote bu ñëwee ñoom xam nañ fa dëgg bi nekk te xamul nañ ko dëgg bi. mooy le pouvoir en place il faut ñu jox leen la majorité. pour ñu mën a gouverner le Sénégal parce que ñoom. projet bi nga xam ne moom la ñu jaayoon. projet boobu il faut nga am majorité assemblée nationale pour mën koo doxal. te ñoom au début. dañu ne tag rek xool ne approche hivernale ñëw na. te Sénégal mbéy moo ko yor pratiquement ñun ñëpp ay béykat lañu. ñu dugg ci les premières priorités yoo xam ne mënul xaar ñu ne affaire bi tàng na lu métti na mais nañu jublu ci béykat yi parce que hivernage ñëw na. ci lañ fay le maximum de bor boobu ñëpp a ko waxtaan yéen journaliste gis ngeen. milliards yu dul jeex la xam ne dañ leen ko yoraloon. on dirait même plus de 70 milliards. très bien yoo xam ne dañ leen ko yoroon ay années. ñoom ñu ñëw takk rek ne il faut ñu régler ko. régler ko ak les producteurs. pour ñooñu mën a les opérateurs autant pour moi. pour ñooñu mën a jox jiw ak engrais les producteurs mooy béykat yi. ok dégg nga ma terminer tuuti. biñ dugalee biñ fay loolu. semence yi ñëw. semence yi amul. ok allo ok ñu daal di jël ko. allo salaamaaleykum. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi lay ziar Asmalik. Asmalik ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ziar naan la Diouf. yaa ngi ci biir Jama TV foo dëkk ak fooy wootee. waaw maa ngi nekk Yoff. Yoff as. waaw Yoff nga paru. macha allah yow suñu mag nga. waaw ñu ngi lay ziar bu wér. ok xam naa dañu lay jël rapidement rek parce que biñu lay di la masawu d'abord ci li nga xamante ne jéye la dal ci seen kaw mu doon seen rakk seen doom ak seen koo xamante ne seen nit la daal di réer ci biir géej gi gannaaw bi ñëpp di la déglu à travers Jama TV en direct. ban historique nanga ñu mën a expliquer d'abord fait yi nu mu demee exactement ci jëmm jooju noonu réer. waaw ginnaaw bu ma leen nuyoo di leen sant di leen gërëm. waaw man la Maguette Ndoye. maay maggu xale bi réer. dëgg la Baye Doudou Ndoye. Baye Doudou Ndoye. waaw Baye Doudou Ndoye. dafa demoon géej altine. 25 décembre 25 bi passé. 25 novembre. waaw ci la demoon géej bu masaan a dem rek timis dina ñëw. mais keroog bi ñu toggee ba timis gisuñu ko daal. la ñu xawoon a jaaxle. bi ñu toggee ba 0 heure gisaatuñu ko nag la ñu xam ne kii xam naa dafa am ay jafe-jafe su géej gi. ok waaw yàlla def na depuis boobu ba léegi ñu ngi koy seet ñu ngi koy laajte fu ne. mais ba léegi daal amaguñu si benn information boo xam ne bii daal. kii la bu leer. ok est-ce que déclaré ngeen ci fi nga xamante ne lu mënti am peut-être mënut a ñàkk muy xam gendarmerie police ou feneen foo xamante ne daal ab nit mën na fa jóge def ngeen ko. waaw déclaration yooyu yëpp def nañ ko. waaw fépp fu ñu war a dem rek. police gendarmerie fépp fu ñu war a dem rek ci garde côte yi kii ñoom ñëpp. bu ne dem nañ te def nañ recherche annonce bi. ok waaw ba léegi daal
amaguñu si daal benn kii. ok depuis lors est-ce que am ngeen ci moom ay écho que fii la ne ou bien. waa am na benn waaye ooñu nañu teer na Mauritanie. laaj ñu xaalis ñu jox ko. après bi mu laajaatee xaalis nag. sama kilifa gi nag na nga ko yóbbu aéroport. comme ça boo koy yóbbu aéroport daggal nañ ko billet dinañ ko jël mu ñëw. dañ ko dugal ci avion bi mu ñëw mais depuis kilifa gi wax ko loolu daal. après kenn déggaatu ko ñu xam ne kii. waaw saay moo ko taxoon a jóg quoi. waaw kooku moom xaalis moo ko taxoon a jóg. dëgg la moom on dirait est-ce que moom daa nekkoon koo xamante ne il était bien ou pas su ma bëggee dégg bu baax a baax est-ce que amut woon feebar wala dalu ko woon exactement. moom nag déedéet moom da wax dëgg yàlla sant yàlla moom sportif la quoi. moom daal wax dëgg yàlla fonkoon kii amul jàmbatul woon benn feebar. ok amul benn feebar bu koy daaneel. waaw ok léegi avant dernière question laataa ñu la bàyyi est-ce que moom da ngeen constaté que ne moom personnellement moom ngeen gisul ou bien ñamu doon àndal wala ci koñ bi wala ci dëkk bi jour bi mu demee constaté ngeen gaal gu dem wala ay nit ñoo xamante ne ay mbokkam seeni mbokk ñu ngi leen di wër exactement. waaw ñoom ay xale la ñu nekk ci quartier bi. bu ñu xëyee ñoom ñëpp ñooy dem fële nee nañ fi ñuy gëte dafa sori. waaw nee nañ fi ñuy gëte dafa sori. même keroog bi mu may tàggu ne damay xëy dem géej. daf ne ma maa ngi dem parce que damay teel a jóg. waaw léegi nag ñi muy àndal nag ñoom ñëpp ñëw nañu. waaw ku si nekk da nga yor sa gaal. mais moom daal moo ñëwul léegi. jamono yi yëpp. ñamu daan àndal dinañ tëmbal seen gaal yi dem seeti ji ko. waaye ba léegi daal saa yu ñu demee ñëw nag gisuñu ko quoi. ok ñu ngi lay jaajëfal mais jotewul ak kenn aussi. déedéet waaw déedéet jotewul ak kenn. ok sa dernier kàddu lan la soloon ban appel nga bëgg a lancer à travers ñi lay déglu laataa ñu lay bàyyi. waaw ñu ngi lancer appel rek. di wax ñu dimbali ñu si. ku ko gis daal. nga oote si numéro bi. am na numéro bi ne si photo bi. waaye ma jox leen numéro rek. 70 bi. nga oote si 70. 889. 93. 73. ah. wala nga oote si man mi magam numéro sama numéro. 77. 706. 10. 35. waaw. waa di masaw waa Yoff gépp. macha allah. waaw ndax bi mu amee. ba léegi kenn nelawul ñëpp. macha allah ñëpp a ngi si dox. waaw. bu dégg bëccëg nit ñaa ngi siy dox waaw. macha allah rawatina ñi mu daan àndal di dem géej. macha allah waaw. ok ñu ngi leen di sant di leen gërëm sonn nañ ci lool sax. macha allah. waaw vraiment di sant waa Sénégal gépp. ok am na solo bu baax. jërëjëf. ok di kontaan mooy suñu. waaw sëñ Diouf. ok di kontaan si yow bu baax père. jërëjëf Diouf jërëjëf. macha allah yow suñu mag parce que kuy sax. waaw mag sa mag. waaw sa grand bi ñoo bokk benn table bu ñuy liggéeyee. moo ñu jox révélation yooyu ñu ne en tant que presse dinañ ci dox. dëgg la ñu lay sant di la gërëm Salim. jërëjëf da nga may teel appel yi nag ñu mën a concentré wu ci waxtaan bi kii comme dugg na nga may ma ba quelques dizaines de minutes quinzaine ñu accéléré Baye Zal te yaa ngi woon ci point bu am solo maanaam di expliquer que ne ndaw ñi dañ demoon ba maar ci régime bi fi nekkoon. laataa ñuy ibbi beneen bers exactement. comme niñ ko waxoon après kii aussi ki duggoon léegi. maa ngi ci vraiment am na ci sensation en tant que sa doom. mu dugg géej. réer xamoo ci lan la nekk vraiment lu tiis la. dëgg la di ko ñaan yàlla suñu borom mu feeñal ko ci anam yi gën a rafete amiin ba mu delluwaat ci liggéeyam. amiin fi ma waxoon noonu ci côté élection yi. mooy ce qui s'est passé au Sénégal. nit mënoo ko fal. raison la wax quoi même ba la joxul programme. mais raison. mënoo ko fal à 54%. ci intervalle 8 minutes 8 mois. nga ne doyal naa ci moom. te ñi doon wax loolu. le président Ousmane Sonko moo tax ñu doon maire moo tax ñu doon des députés moo tax ñu doon li ñu doon.
si côté mais est-ce que il n'est-il pas l'auteur principal bu génnee na leen mayewuma temps de grâce exactement. non xam nga lu tax mayewul temps de grâce. ama dëkk foo koy fekk. jël ko. ak souffrance bi ñu la tëgg yépp. yow nga taxaw ne man lépp lu ñu ma def baale naa ko mais lépp li nga xam ne dëkk bi moo ko moom. mënuma koo baale. loolu ku mu doyul. am politique. xëy na leneen nga bëgg. parce que lim moom baale na ko mais lim moomut. mooy moomeelu askan wi. askan bi moo ko moom. li ñëpp bokk. ñëpp jëriñoo ko. loolu la wax léegi. bi mu accédé. avec le président de la République Bassirou Diomaye. gis ngeen tantamaar yi xew yëpp. parce que gars yi souvent ni ñuy dundee. ak li ñu gëm du benn. parce que comme président Ousmane Sonko moo fi nekkoon. yàlla jox ko mbooloo parce que loo ko bañ nga reconnaître que yàlla may na ko loo xam ne may ko kenn si langue politique bi. donc ñoom dañ doon bénéficier aussi moom mais biñu demee ba xam ne instant yi nii moom. moom moo yore lépp. comme ko joxut doo ko jot. parce que yàlla moo ko jox kenn mënu ci dara. da nga koy accepter nga nekk si jàmm nga bañ ko. nga nekk si leneen très bien loolu la yàlla dogal en fait. tu vois dogal yàlla moom nangu ko rek. léegi bi ñëwee législatif. ñi nga xamante ne ñoo fii ne ñoo ko doon parce que ñi nga xam ne ñoom moom moo leen créé. ñoom ñoo taxoon si kanam ne ko te seen campagne yëpp lan la woon. kii waxul dëgg kii ay faux chiffres. kii nii joxewuñu programme boo xam ne nit ñi mën nañu ko lire. comme li ma la doon wax léegi la masse silencieuse yi nga xam ñoo nekk si salon yi ñoo nekk si seen liggéey. te di xool ni Sénégal di doxee. et léegi nga jox leen seen programme nga taxaw naan Ousmane Sonko. par exemple Ousmane Sonko moo nekkoon seen kii de campagne. seen programme de campagne. biñ demee si urne yi wane na ko gis ngeen. wane na ko ñoom ñëpp. xam nga liste boo xamante ne saa waay mënoo sax investir les 47 départements. nga taxaw naan di man la diw di. mais est-ce que c'était de leur mission pour ñu proposer comme programme parce qu'on dit que le parti du pouvoir maanaam propose mais l'opposition s'oppose. d'accord xam nga dëkk. bu ñu Sénégal est un pays démocratique. démocratie. bu am opposition démocratie amu fa. parce que ñëpp mënuñoo xoole ne waaw lu Diomaye wax ñu ne waaw il faut mu am opposition. mais nag toujours dama ko wax sama gars yi ne leen. boo moytuwul balaa ñuy yegg les échéances à venir. opposition dootu fi am xam nga lu tax opposition dootu fi am. maanaam kenn dootul am lay boo layee ne lii ak lii xanaa jox leen ma dëkk bi. yëral leen ma ngeen jox ma dëgg bi mais dootoo am langage politique booy gi parce que ni ma gisee ni programme bi te bientôt le président wax na ko le président du parti le premier ministre Ousmane Sonko nee na dina dem à l'Assemblée nationale pour joxe les directives maanaam politique déclaration de politique générale bientôt il va le faire comme installé lañ l'Assemblée ma ci profité pour nuyu di jaajëfal El Hadji Malick Ndiaye. di ko ñaanal yal na ko yàlla may ndam ci lu mu sumb. ok dinañ ñëw ci moom. mais balaa ñuy tëj brèche boobu notamment comme ni ko Cheikh Yérim doon waxee ñëpp dañoo jàppoon ne Ousmane Sonko bu ñëwee au pouvoir ñaari fan robinet yi day xelli Coca-Cola noonu la ko waxee léegi est-ce que nekkul ne excès de communication la Pastef defoon boo après affaire bi ku ne jaar na fi muy métti mais bu Pastef gars yi bañ leen ko baal exactement. du excès de communication gis nga Sénégal. dëkk bu neex a defar la parce que macha allah yaatuwuñu bëriwuñu noonu macha allah yàlla xeeb dool yi mais d'après Sénégal li fiy dugg ci xaalis bu doon jaar fi mu war a jaar problème bi yëpp du am mais xoolal xam nga temps yii da nga doon dégg bi président Ousmane Sonko génnee di révéler les faits de la dette du pays ñëpp naan dafa bëri waxul dëgg il a créé des chiffres et ainsi de suite tey la kii Banque mondiale génne benn communiqué ne le Sénégal est le pays le plus endetté de l'Afrique ak plus de 40 millions d'euros. Vraiment ça n'honore pas. boo ko évalué en francs CFA moo ngi nekk 24 900 et quelques milliards. Okay. 24 900 et quelques milliards. ok boo xam ne c'est à nu mu tuddati. 133%.
du PIB national. Tu penses que ça c'est normal? Ok. Pour un pays comme le Sénégal te bi mu ko waxee ñu ne waxul dëgg. Ok. Banque mondiale génne communiqué boobu. Donc qu'est-ce qu'il faut dire? Malgré que moom Ousmane Sonko li mu waxoon dëgg la am déet ñun on se constate des faits léegi ci li mu waxoon muy ay révélations ñii d'accord ñii d'accord mais est-ce que ne comme ni ñu koy waxee le bas mais le biir maanaam l'État doit être discret sur certaines choses est-ce que tamit bu Banque mondiale di génne naan ñun ñoo nekk pays bi gën a endetté maanaam ci Afrique neewul ne dañoo am ay écho que ne dëkk bi am na ay ruines ba ñu mën ko saisir exactement. Cheikh. gis nga ñii. moomuñu Sénégal dañ leen a dëkk bi pour ñu defar dëkk bi. léegi ñoom liñ fi fekk. xam nga liñ doon révélé ne lii ak lii Ousmane Sonko li mu doon révélé d'après man li mu doon révélé ne lii ak lii moo fi ne. ci ab luubal ak caacaay économique. li mu fi fekk. moo gën a grave loolu. parce que dafa ñëw trouver la réalité te ba mu koy wax mooy ay financement ay budget boo xam ne dañ koy dugal ci ay lan secret défense. parce que secret défense bi nga xam ne ce n'est pas du tout facile à justifier. surtout. loolu noo ko mën a tuddee jël boo xoolee ministère yëpp. avant le nouveau gouvernement bi day ñëw presque. leur budget a été exécuté à 70%. ak pression dëkk bi ak dëkk bi nu mu chéré dund bi. lépp taxaw moo tax les premiers moments de ce nouveau régime mu metti parce que ñoom xam nañ li fi ne. mais nag aussi nit bu la dénkee nga ñëw fekk ci kër gi loo xamante ne vraiment mënoo koo noppiwaale boo noppee rek pour man tu es complice. donc le fait que mu génn ne leen dëkk bi lii moo fi ne. ñi xamul nag naan woy lii ak lii te alors que loolu moo fi ne. kon apparemment vous êtes parfaitement d'accord de ces. non d'accord naa ci li mu wax parce que nit bu la dénkee alalam. ne ko lii de moo fi ne. mu xam ko. moo gën nga dem ba jusqu'au dernier moment nga ne bi ma demoon kat fee lii laa fi fekkoon. tu vois lu tax waxu ko au moment venu. moo tax man bi moment bi mu génn ne lii la. dëkk bi nii la toll économiquement. bor bi nii la toll. man dama d'accord ci loolu. ok c'est très important mën ngeen woote ci 78 116 82 38 ki ñuy dalal muy Saliou Ndiaye nekk coordonnateur JPS bu Mbelaka Diaw Baysal dañuy dem ci beneen point mooy que ne Thiaroye 44 le président Ousmane Sonko. di parti je veux dire ak ki nga xamante ne mooy Diomaye dañ ci indi ay affaires yu bees mais dañu gis ne Ousmane Sonko dafa mos def benn post Facebook mu am polémique warul woon waxee nii récemment tubaab yi daal di dalal maanaam ki nga xamante ne moom mooy président Diomaye ñu waxtaan ci mais après bu ñu gisee lépp le président Macron daal di nay wax ne il a reconnu li nga xamante ne mooy l'opération de Thiaroye 44 est-ce que du faux jeu bu pour bëgg a am maanaam une conformité ak benn intimité économiquement ci Sénégal ndax dafa gis nit ñi dañoo wax ni rupture la mu bëgg a ñëw boolewaa tax moom moo tax mu déclaré lu mu gëmul. ak ban jàngat nga ci am. gis nga pour man waxuma Macron sax de. mais président français yi nga xam ne ñoom ñoo succédé avant ñu yegg si fii. pour man dañoo yab Sénégal dañoo xeeb. parce que je ne peux pas comprendre. une telle tragédie bu toll nii. ay doomu aadama yi nga xam ne yow. da nga leen a soxla. ñu ñëw sans condition. xeexal la ba yow nga am li nga bëgg. ñu dem seen dëkk di revendiquer. leur droit. yow amoo benn xalaat. yow woo leen nga négocier ak ñoom. woo leen nga ne leen muñal leen ma lii ak lii ak lii parce que àdduna dialogue la. mais yow sa xel yépp mooy yëkkati ay kii tiire leen. mel ni même mala sax kenn du ko reyee noonu. depuis le 1er décembre 1944. mësuñoo def bon après sama xam-xam. mësuñoo def déclaration bu di masaw. di jéegalu l'acte parce que l'acte est sauvage d'après man. tu vois. ñu ñëw ba Macky Abdoulaye ñëw fi bon de Senghor à Abdou Diouf à Abdoulaye ba Macky Sall. Macky Sall amul lépp lu ñuy wax lu dul. dañu doon jox dañu doon dessert. on était des faveurs parce que on avait droit à des desserts. comme si que ñun on est des affamés. ngeen baal ma ci kàddu boobu mais en tant que président waruloon wax loolu. moom dafa waroon féete aussi ay doomam. mooy fi dëgg bi ne. mu exiger la France ñu reconnaître acte bi ñu def ba pare jégalu devant tout le Sénégal tout le monde. loolu yëpp weesu. Ousmane Sonko bañul France mais nag mënul woon comprendre ni France doon nootee Sénégal. di ñu imposer. alors que nous sommes un pays souverain. di ñu imposer li France bëgg rek on est obligé de le faire. même si ce n'est pas en parfaite collaboration avec notre économie wala notre gëm-gëm.
mu ñëw ne loolu waxul na dañuy arrêter les liens avec la France déedéet. mais dafa ne il faut ñu xoolaat li nga xamante ne France. suñu nekkin ak France il faut ñu xoolaat ko. société yi nga xam ne France moo ko indi Sénégal. ñu exploiter Sénégal il faut ñu xoolaat maanaam li ñu naan la renégociation des marchés. léegi. bu ñu ñëwee ci Thiaroye 44. bu ñu ñëwee ba tey. président France. en l'occurrence Macron. doog a reconnaître ne ñun ñoo defoon lii. imaginez-vous ça ñaata at 80 ans ñu doog ko reconnaître. mais dama gis ne certains patriotes maanaam les partisans de Pastef je veux dire ñenn ñi ñu ngi apprécier Macron même tey le président Diomaye nee na mu ngi bég ci moom ci reconnaissance bi est-ce que reconnaissance boobu il est temps pour ngeen jàpp ne satisfait yi la war a mën a jur. non est-ce que du faux jeu aussi. mënuñ xam nga président. xam Macron ce n'est pas n'importe qui Macron c'est le président de la France. bu bindee dañuy jàpp ne ça concerne toute la France. ñun loolu lañ jàpp. bu nekkoon ne un certain François Hollande wala un certain un citoyen lambda de la France moo wax loolu. mën nañ jàpp ne moom la concerné. mais c'est le président de la République française qui a reconnu donc c'est toute la France qui a reconnu d'après man. donc loolu mën ci def lenn lu dul rafetlu ko. yow da nga gëm ne gëm-gëmam la. li mu non gëm-gëmam la parce que c'est le président de la République française. il faut aussi nga bàyyi xel que ne. ce n'est pas un citoyen lambda de la France. qui a écrit à monsieur le président Bassirou Diomaye Faye mais c'est le président de la République française. moom moo ko bind. léegi nag bu ko bindee dañuy gëm na il a fait ce qu'il devait faire. malgré que waroon nañu ko def les années passées. mais comme gouvernement bu ne ak li ko yiteel. moom xam na ne ku baax nga ne ñi fi succédé ak ñi fi toog duñ benn. ok mu am solo balaa ñuy génn ci point d'actualité boobu. dañoo gis ne ci affaire Thiaroye 44 ku ne ak la façon bi nga ko doon maanaam xeexee monsieur Abdoulaye Wade moo ci tane ndax dem na ba tabax ba ay consort ñu ne Macky Sall defu si ay jéego yu ñuy naan eskay ak ñoom Abdou Diouf ñoom Senghor et consort mais dañoo gis ne est-ce que newul ne la responsabilité nous revient aussi parce que Ousmane Sonko bi mu si njëkk a wax ça n'était pas d'une stratégie officielle dafa dem ba ci page Facebook comme exemple donte nag ñàkkul bi muy doon opposant daf ci doon wax mais bi pas dañoo gis ci page Facebook am la ci wax bu ko defee dañuy foog ne il n'a pas aussi considéré discours am ou bon ba ñu bëri buñ d'accord ak buñ d'accord rafetlu ñu lu tax mu ñëw ne ko pëy ci biir Facebook bi est-ce que nekkul ñun suñu responsabilité mooy li ñu dul woon def comme Diomaye ni mu ko defoon d'une manière officielle dem toog ak ñoom ba mën a am lettre président bu France exactement xam nga président Bassirou Diomaye c'est la personne morale ba nga xamante ne toute lettre officielle venant de la France ci moom lay tabi maanaam la présidence de la République lay ñëw Ousmane Sonko bi doon bind ci page Facebook am mën naa comprendre que ne c'est Ousmane Sonko en tant que tel qui parle mais ñun ce qui nous concerne mooy taxawaayu président de la République te képp kuy sénégalais taxawaayu président de la République Bassirou Diomaye Faye daf la war a da nga ko war a rafetlu évidemment parce que dafa ñëw parce que tragédie boobu daf ko ñaawlu ba pare am sensation envers les massacrés parce que bakkanu doomu aadama ñëpp xam nañ ne dafa tiis surtout nga jël ay soox jubal si ñoom suul leen si conditions yoo xamante ne kenn mënu laa wax ne exactement lii ak lii la parce que d'après ce qu'on a entendu on ne sait pas si c'est vrai ou pas am na ñuy wax des fosses communes am na ñuy wax inhumation boo xamante ne c'est inhumain waaw am ñu ñu yóbbu rëbës très bien mais tout ça am na ñuy naan ñi nekk au camp de Thiaroye ce sont des choses symboliques comme ça mais les vrais cadavres kenn gisu leen mais tout ça ça importe peu comme le président a demandé des recherches sur cette affaire attendons ce que ces recherches-là vont donner. Surtout mu am solo dañuy dem rapidement. bu ma ñëw loolu. li tax man ma gën a rafetlu événement bi ñu def le premier passé. parce que pour woon que ne rek Bassirou Diomaye le président Bassirou Diomaye Faye dafa respecter les Sénégalais lépp li nga xamante ne Sénégalais moo ko moom. daf la koy jox ba mu mat li nga xam ne daf laa métti day ànd ak yow métti la ko boo amee parce que
yow boo xoolee chaque jour lépp lu xew Sénégal bu fekkee nit ku mag ku gaañu da ngay gis mu bind. bu fekkee doomu Sénégal mu am ndam. da ngay gis mu bind. moom il est au regard de tout ce qui se passe ici au Sénégal. maanaam nekkut président buy nelaw chaque jour il est au regard des affaires. gis nga ci Thiaroye Karakar bi ma ñëwee ci discours am moo ngi wax mémorial des massacrés loolu lu am solo la. parce que dara boo ko dul fàttaliku rek. day yomb pour nga fàtte ko te gis nga lii nii. doon na loo xamante ne Sénégal warul di def un passager rek fàtte ko dem ci leneen. parce que dafa metti non seulement am na ay kii dana am ay yoon. comme ça les rues wala ay places publiques yoo nga xamante ne. dañ koy tuddee le massacre de Thiaroye pour nit ñi di mën leen a fàttaliku. mais man loolu yëpp li ma ci gën a rafetlu mooy. mu ne l'histoire de Thiaroye 44. dañ koy jàngale ci suñu école ci biir établissement yi. ci biir établissement privé yi. parce que xale. njàngum xale dafa am solo parce que ñun boo xoolee suñu système éducatif ni ñu ko formé. pratiquement histoire bi ñuy jàngale histoire boo xamante ne ñun da nga imaginer maanaam ça te devient imaginaire. ay li xewoon Allemagne. li xewoon Amérique li xewoon ceci cela alors que nous avons notre propre histoire boo xamante ne c'est de l'acculturation aussi. mat nañu jàng. tu vois comme l'histoire de Cheikh Ahmadou Bamba. l'histoire de Cheikh El Ibrahima Baye Niass. l'histoire de Mamadou Malick. ñooñu ñëpp doon ay boo ko booleeg Thiaroye 44 bi ak leneen ak leneen. suñu résistants yi. nga am histoire boo xam ne doy ñëw jaroon ñu jéegaani beneen histoire c'est bien vrai que nag war nga jàng pour xam le monde. mais suñu histoire propre. comme Thiaroye 44 bu ñu ko dugalee ci système éducatif Sénégal. vraiment lu yokk culture générale lu yokk xam-xam ci suñu génération. ok mu daal di am solo mbokk yi mun ngeen woote nag ci 88 116 82 38 78 116 82 38 di fàttali ni ñu ngi dalal Saliou Ndiaye muy coordinateur JPS de la commune de Mbelakadiaw fële ci région bu Fatick. Baye Sall dañoo dugg léegi nag ci élection yu bees ñëw parti bi gagné ñuy tànn président assemblée nationale ñenn ñi wax ne pour dëkk bi bañ a nekk en crise la dualité entre de la présidence à la primature exemple entre Ousmane Sonko ak Diomaye. crise lay jur na président Ousmane Sonko dem assemblée nationale. mu génn ne Diomaye daf ko soxla teg fa El Malick est-ce la bonne posture pour fi ñu ko dugal moom le président Ousmane Sonko. balaa may ñëw ci sa question bi. ci biir assemblée nationale ba léegi. damay ñëw ci formant. ak composant assemblée nationale. parce que boo xoolee si groupe parlementaire Pastef les Patriotes. ni ñu ko tëggee. ak ñi ñu fa dugal. def lay won ne. le slogan li ñëpp bokk. ñëpp jot si. day dund fu ne. parce que boo xoolee assemblée nationale. li ma gën a marqué ci cette 15e législature mooy diversité bi fa am. les composantes ba nga xam ne moom mooy refléter la société sénégalaise moom mooy refléter les composantes de la société sénégalaise. li ma ci bëgg a wax mooy. bon ci li ma xamagum ci les législatures passées. maanaam les personnes vivant avec le handicap. ñoo da nga leen di gis ci assemblée nationale. ci pos ak koo xamante ne yàlla dafa def ay gis-gisam. waaw ay silmaxa wala ay silmaxa ni ma ko mën a waxee. loolu yëpp day refléter que ne. y a pas de discrimination ci nu ñuy dundee man mi yor sama tànk di dox nu ma neexee génnuma ki toog ci pos génnuma ki nga xamante ne yàlla dafa muur ay bëtam. donc fépp fa nga xamante ne man sama xel mën na faa dem. xelam mën na faa dem parce que seen xel amul benn problème. handicap kii la corporel. donc bu ñu leen yóbbu assemblée nationale vol daf ñuy soulager. aussi day jox espoir à cette génération des handicapés nga xamante ne
état bi def leen a jox gëdd bu baax a baax bu ci bu fekkee xamante ne émission bi permettre na ko peut-être mën nañ ciy xuus. même si cinéma kii mais vraiment loolu. équité sociale boobu daal. ak égalité de sens boobu. vraiment ça nous a réjoui vraiment. ok te jeg importance a baax wax nga séeréer sax ma xam ne communauté ñaari communauté yi déglu émission bi day baax ñu def diversité. tey booy def li nga xamante ne moom mooy sa njàngat tey. da nga gëm ne maanaam Ousmane Sonko maanaam koo ngi meeten exactement ka waro moof à la primature donte fiyati ran ou bien c'est la bonne position. ok mooy question bi nga posé woon gis nga le président Ousmane Sonko. il se sent à l'aise à la primature. te président aussi daf ko soxla te aussi. dafa am benn liggéey ba mu sumboon. depuis bi ñu formé le gouvernement. ba fii nii am na ñuy parce que Sénégal ku ne ak sa xel ñii ngi naan na dem doon la deuxième personnalité du pays. ñii naan na concentré waat si primature. ba jour bi ñuy installé la 15e législature kenn xamul woon lan mooy xew loolu yàlla moo ko may waa Pastef. seen dara du seen en général. léegi gis nga biñ xëyee. ñun ñëpp ko gisandoo ñun ñëpp ko yëgandoo aussi ci médias yi. mu xëy ànd ak El Hadji Malick Ndiaye. ñu ñëw à l'Assemblée nationale. moom mu wax mu déclaré mu def une déclaration officielle ne. je suis venu ici pour déposer ma lettre de démission en tant que parlementaire. pour me concentrer à la primature parce que président def maa soxla ba léegi. vous avez bien compris ce qu'il a dit. président def maa soxla si léegi ba léegi donc ce qui veut dire que ñoom sumul nañ liggéey boo xamante ne peut-être que Ousmane Sonko bu jékkee-jékki dem à l'Assemblée nationale balaa ñuy formaat beneen gouvernement mu war a jëlaat un temps pour balaa ñuy tabaat un premier ministre mu jëlaat un temps pour nommer d'autres ministres parce que mën na ñëw ne ministres yi Ousmane Sonko yoroon san arrangé wuñ ma il faut que ma changer ainsi de suite politique moo doxee noonu bala temps boobu yëpp Sénégal mën na taxawaat te instant ñu nekk nii Cheikh. dagguma la mais yow li nga jàpp loolu la xam nga mooy sa idée. non mooy sama idée loolu laa gëm mais te dama ko rafetlu en plus. en revanche daa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne. la mainmise bu Ousmane Sonko am ci réew mi bu demee Assemblée nationale il restera muet maanaam on va le muter à la commande exemple. non ku wax loolu. da ngaa xamut kan mooy Ousmane Sonko wala da ngaa xamut lan mooy esprit sénégalais siis. Ousmane Sonko li yàlla def ci moom. def na ko ci moom ba pare. nga saaga ko ndey nga xas ko nga tagal ko ay maamam mënoo ci wàññi dara donc comme li ma toujours rek. nangul dogal yàlla. tu vois donc même bu nekkoon à l'Assemblée nationale. il sera la deuxième personnalité du pays. mais il restera moins influent aussi. non moins influent. mais teewul cofeel bi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci moom. ak li mu war a liggéeyal Sénégal parce que ce qui est important pour Ousmane Sonko. nekkul. coow bi ñu coow ci moom. xam nga lan la d'après man. ak les gens du parti mooy. Ousmane Sonko dafa gëm Sénégal. parce que gis nga bu gëmoon boppam kese. bi ko Macky Sall ak ay gagooram sonnalee ba xañ ko ne du doon yow. mën na toog ne Pastef demul. wala nangoo yongoy botti doomam mais il n'a pas fait ça. jamono boobu c'était très difficile. il faut être un génie. pour réussir ce que Ousmane Sonko a réussi. vous savez pourquoi. parce que les ténors du parti. maanaam par exemple ñi nga doon gis ci télé yi ñu yaakaaroon ne ñoom ñooy la protection de Pastef. ñoom ñëpp ñoo ngi ci biir kaso bi. ñoom ñëpp. benn ndaw yi nga xamante ne ñoo gënoon a influent ñoo gënoon a nekk ci xeex bi. ñoo ngoon ci kaso yi. tu vois malgré que nag amoon na des hommes de l'ombre yoo nga xamante ne daanu leen doon gis. mais tu vois. mais ñoom ñu nekkoon ñu ngi doon jouer rôle bu am solo ci parti bi. ba ma tuuti ma terminer foofu. parce que dafa am lu ma important waxtu bi moo ñuy dab. ci dama bëgg ñu tënk ko. yàlla dina def dinañ amaat beneen jotaay. mais dama bëgg ñu tënk ko ci benn point mooy que ne ci homme de l'ombre yooyu ngay jëf pour ñu def transition. da ngeen jóge ci élection dans la commune de Mbellacadiao. maanaam képp ñëpp xam nañ yan régime ñoo fa doon dominer. surtout ci milieu rural rupture bi ngeen ñëw def. donte am ngeen victoire. ban stratégie ngeen tegoon ak lan mooy limite yi nga xamante ne gëm nga ne war ngeen ko gën a suude exemple. voilà très bien comme fee neexoon na trop. mais comme le temps waxtu bi la nag ok donc. waxtu bi la quoi côté élection yi. ok xam nga ñun. le département de Fatick. dañoo amoon un défi xam nga défi ba loolu la. parce que boo xoolee ci les 47 départements du Sénégal. Pastef kese
Pastef kese ça pour moi. le département de Fatick mooy département bi nga xamante ne. ñi ëpp tête de liste. c'est département boobu la nekk. boole ci. la tête de liste. du takku wàllu le président Macky Sall nga xamante ne. Fatick la juddoo foofu la màggee fa la yoroo foofu mooy siège politique am te tous ñun ñëpp xam nañ ne. dafa ñàkk gouvernement bi. lu yàggul dara. dese na ay sympathisants ba léegi. bu fekkee ne sax bëreetul. nga boole ci. ak yeneen nga dem si yeneen communes yi. y a des têtes de liste là-bas. loolu yëpp boo ko boolee yow nga doon Pastef bi nga xam ne yaa ngi si fiefu ancien président de la République ba xamante ne il a quitté le pouvoir ça fait même pas longtemps. nga war a xeex ak moom si pouvoir bi. en plus moom il a des hommes yoo xamante ne. ils sont super puissants économiquement. te yow ngay doog a dugg si pouvoir. te pouvoir bi dafa am gëm-gëm bu mu am. mooy lan alalu état kenn du ko yóbbu campagne. te ñun on vient fraîchement du pouvoir. ñoo ngi doog a jot pouvoir même installation yi sax pareeguñu. xaalis amu fi. loolu mais avec comme Pastef est un parti stratégique. ñu lal ay stratégie comment on va faire pour gagner les élections. avec les maigres moyens. en plus moytu lépp li nga xamante ne alalu nguur la ñu bañ ko laal. comme ordre du président du parti bi la. en l'occurrence monsieur Ousmane Sonko. Qu'est-ce qu'on a fait maa ngi jaajëfal aussi par l'occasion le coordonnateur de la JPS départementale commando fen commande Latir Diouf. ak équipe bi nga xamante ne benn minicar lañ yoroon. ils ont sillonné les 17 communes du département de Fatick. avec des maigres moyens. mu tàng mu naaj mu sedd ñoo ngi si fu ñuy dem ba guddee foofu ñu xool fu ñu mën a fanaan ba bër set ñu teguwaat si yoon wi ñu def ko du début ba jusqu'à la fin parce que défi bi ma la waxoon au début mooy comment on va faire pour gagner le département de Fatick mu doon un terrain hostile ba xam ne les moyens ne sont pas là et nous sommes dañoo def en face avec régime buy doog a daanu nga xam ne alalam jeexagul am na ñoo xam ne sax yore na auto état te delleeguñ ko dégg nga ñu war a jàkkaarloo ak ñoom neexut mais on a parvenu avec système bi ñu teg bien organisé commune bu ne ci li nga jot a yor nga def le tout pour sillonner yow sa commune ba mu jeex ñun la commune de Mbelakadiaw on a sillonné les 17 communes autant pour moi les 17 villages de notre commune et les amont. mais am ngeen fa victoire écrasante. am nañ fa victoire. ok boo kiiyee. parce que ñun li ñu gënoon a sonal ci département de Fatick mooy. la commune de Fatick en tant que telle. la commune de Diarère. la commune de Ndiop. et la zone vers Palmarin. ñooñu avant ñuy dem ci élection sax on l'avait identifié xam ne du yomb. mais pourquoi vous n'avez pas aussi cité Gossas exactement. Gossas bokkul ci département de Fatick. Gossas mais c'est dans la région non c'est dans la région mais nous li ñu soxaloon mooy comme Fatick est comme yeneen région yëpp. est subdivisé en département. ñun ci suñu département on avait un quota de 2 députés. donc dans ce cas on ne pouvait pas. foofu ngeen focaliser woon quoi. ci département bi ci les 17 communes du département. fa lañ focaliser woon. pour mën a élire le député l'honorable député Ami Ndiaye et Cheikh Faye. donc te na ma nga may ma tuuti ma def une brève ci ñoom. parce que aussi coono bi ñu dal ci élection yëpp ràcce wuñ ko xam lu tax. parce que boo xoolee ku mel ni Amy Ndiaye nga xam ne yàgg naa sonn ci parti bi. moo nekk ba jusqu'à présent moo nekk le trésorier de Pastef départemental. ak l'honorable Cheikh Faye. yàlla daf ñu may ñoo xamante ne njooyum département de Fatick. ñoom la lay yor. parce que boo xoolee Amy Ndiaye xam-xamam moo ngi wàcc ci àll côté ndox. te boo gisee le département de Fatick mooy le département bi gën a ñàkk ndox. tu vois boo demee Palmarin instant yi ni waxee di nii robinet duñ xel li da ngay jënd ndox. boo jógee foofu Cheikh Faye xam-xam moo ngi màcc ci wàllu santé. gis nga département de Fatick nu mu toroxee ci côté santé. le plateau technique n'est pas modernisé. et beaucoup de choses yoo xamante ne xëy na temps bi moo xaw a gàtt sinon mënoon nañ ci xuus ci lu bëri bëri. ok li ma bëgg ñu tënk pour nga defaral ma témoignage ci monsieur le ministre maanaam bokk nga ci ñi gën a yey pour wax ci moom exactement. parce que day baax ndaw ñi xam ne yaa dee au delà que ñiy feeñ ci Pastef am na ñoo xamante ne maanaam c'est la grande muette quoi buñ niñ ko bëgg a waxee. li ma bëgg a xam daa am expression yoo xamante ne je pense que xaw ma ndax bàyyi nga ci xel da nga ne maanaam avec les maigres
moyens nga ne maanaam si parti au pouvoir nag nga ne tamit moyens yi nekkuñu foon maanaam ñële ñoo yoroon affaire yi te économiquement buñ ko joxee nit ñi dañ leen di voter bàyyi leen est-ce que tamit ça ne sonne pas mal en tant que régime du pouvoir exemple ça ne peut pas sonner mal xam nga lu tax Chérif maa ngi koy nuyu au passage et le directeur le coordinateur départemental Boucar Diouf nga xam ne c'est dans la commune de Mbeelaka Diaw en l'occurrence le directeur général de l'action sociale ñoom lañ amoon ñu nga xamante ne ce sont des financiers parce que boo xoolee la commune de Mbeelaka Diaw car macha allah ñun le directeur des élections Mame Biram Sène c'est Mbeelaka Diaw la dëkk le directeur de la police un certain Ndour dama fàtte turam il est de la commune de Mbeelaka Diaw mais ñaar ñooñu le directeur des élections ak le directeur de la police xam nga ñoo duñ def politique donc duñ def ñun politiquement on ne va pas les demander quelque chose mais ñi nga xamante ne mandat politique lañ yor comme ni ma ko mën a waxee le ministre Amadou Chérif ak le directeur Boucar Diouf ñoom ñooy les personnes ressources ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jàppale woon ci élection yi te boo xoolee déjà ñoom auto état doo ko campagner te ñoom xalaatu ñoo laal xaalisu état ak Amadou Chérif ni ma ko xamee parce que depuis sama enfance ñun ñoo yaa doon nekk ci biir kër gi am malgré que day dem di ñëw mais ni ma ko xamee avant ñuy dem ci politique xam naa du laal alalu jàmbur rawatina alalu état Boucar Diouf le Salmakoor ku ko xamul nga dégg tuuram soxlawut alalu jàmbur tous ces gens là seen maigre mooy man loo tax ma ne seen maigre mooy seen xaalisu poos xam nga yow bu ñu la fayee yow li ngay fayeeku en tant que directeur wala en tant que ministre yow nga yor njaboot bu war a dundal war a fay ay location war a fay ay xale yi jàng war a def des demandes par-ci par-là parce que ni ñu leen soxlaa dans la commune de Mbeelaka Diaw noonu lañ leen soxlaa dans le département parce que Boucar il est fils de Mbeelaka Diaw mais c'est le coordinateur départemental donc 17 communes yi yëpp ñoo ko soxla le cas Amadou Chérif Diouf il est le ministre mais il est un ministre du département comme ni ko Bakary Sarr nekkee mais ñun on se concentre sur la commune de Mbeelaka Diaw ñooñu ak ñi nga xamante ne aussi bon jàppale nañu ci élection yi ak seen alal malgré que ñoom defuñu politique donc je ne peux pas citer leur nom ici parce que ñoom defuñu politique ñoo ngi ci beneen secteur boo xamante ne bëgguñu seen tour di feeñ ci politique pour te dire que ñun laaluñu xaalis état d'ailleurs sax ba ñu génne ci élection yi on a du mal à payer certaines choses parce que liñ ñu jox ci loolu la ñu yem ok léegi am na solo waxtu bi jeex na dernière question ñaari question laay boole pour nga ñu tëjaale émission bi mooy que ne ngeen am la chance ci benn région bi ci département bi ngeen am un directeur général de l'action sociale ak ministre secrétaire d'État des Sénégalais de l'extérieur tey ban opportunité ngeen war a saisir ci loolu parce que tey dañuy gis ay département yoo xam ne amuñu ministre wala benn lañ am te dañuy góorgóorlu yéen ngeen am la chance première question bi deuxième bi mooy exemple ku yey nga ci wax ci monsieur le ministre bi nga xamante ne mooy Amadou Chérif Diouf vraiment mu doon koo xamante ne nag sans tout favoritisme jàmbaar la nit la ci biir Pastef kenn la ci biir Pastef mu bokk ci ñi nga xamante ne ku ñu premier ministre à le président wala lañ yan témoignage ngay indi ci loolu deuxième question témoignage yi may am donc sawar naa wax si ñoom parce que muy Chérif muy Boucar dama leen a côtoyer parce que Chérif moom comme ni ma la ko waxee nous sommes de la même famille depuis mon enfance on est ensemble bu demee ñëw le coordinateur Boucar Diouf maa ngi ko côtoyer depuis 2016 man ak moom pratiquement mën naa wax ne ñun ñoo samp Pastef à Mbeelaka Diaw boobu maa ngi université Chérif mi nekkoon à l'étranger moo ñu ëppoon moyen moo ñu doon indi des financements avec ses partenaires ñuy gas ay teen moo tax souvent le hasard n'existe pas parce que Boucar Diouf le coordinateur directeur da doon def le social di gas ay teen nit ñi di ko jëfandikoo donc bu yàlla defee mu doon directeur action sociale donc dafa fekk si li mu doon def c'était toujours dans le social boo jëlee Chérif ak li mu doon gagné à l'étranger daf ñu doon yónnee loolu ñu xool dëkk yi nga xam ne dans la commune de Mbeelaka Diaw même en dehors de Mbeelaka Diaw parce que dans la commune de Diaw def nañ fa benn teen si dëkk bi ñu naan Marut mu ñuy yónnee loolu ñu ciy gas ay teen sans favoritisme bu financement ñëwee ñu Boucar le coordinateur comme moom moo gën a maîtriser la commune mu ne tel dëkk soxla nañ ndox ñu dem gasal leen teen kii ko inauguré ko jox leen ko pare nañ ci duñ ko politiquer tu vois donc mu doon génne xaalisam alalam ak partenaire am di ñu ko jox ñu koy defal la population de Mbeelaka Diaw boobu politique boobu
da ko doon def sans politique. malgré que nag moom ñu doon gëmloo Ousmane Sonko. mooy diw qualité yooyu parce que comme ni ma la ko defee au début. loolu moo bokk na si li tax ma gën a dugg si politique. macha allah mu doon def alal léegi biñ demee ba accéder au pouvoir ci jamono yu métti parce que moom avant ñu accéder au pouvoir. bokkoon na si ñi interdiroon accéder wàcc ci Sénégal. moom def na 1 an de plus boo xamante ne. mënul gis njabootam bi ne Sénégal. macha allah comme li ma la waxoon les hommes de l'ombre. moom mënatuloon wàcc bu wàccoon rek gars yi jàpp ko te buñ ko jàppoon. ok mbir mi mënoon na gën a mais yombuloon ci famille bi aussi. non perception bi ñu amoon mais nag aussi comme parfois. boo nekkee ci mbir. il faut accepter tout. bu méttee nga accepter bu neexee nga bu neexee nga accepter. moment boobu. il fallait mu def ko. parce que il s'est engagé pour quelque chose gëm ko. te yàlla rek a tax. moo tax famille bi aussi dañ ko comprendre woon loolu. surtout di def les comme technologie dafa dox. mën nga toll fii di wax ak nit fu mu nekk ci àdduna bi. on se contentait de ça. ok donc bi ñu ñëwee. temps bi kii naa mi mayuñu tuuti rek bi ñu ñëwee pouvoir. ñu continuer loolu. parce que boo xoolee Chérif. avec à 90% laa mën a wax. tabax na moom moo tabax le CM de Ndayri. avec il a construit là 3 salles de classe. boo xam ne xaalisam la ko defee. avant mu ñëw au pouvoir bi mu ñëwee au pouvoir presque boobu ay finition moo des. donc kooku ki doon def boobu nekkagul dara ci gouvernement. kooku bu nekkee gouvernement mën nañ ci rafet jort. ok moom maanaam kuréel te ko param yombut lu toll nii exemple parti Pastef ak li ci nekk yëpp li mu ëmb yëpp ñu ne diw dafa bokk ci ñi nga xamante ne seen koppar exemple ñoom ñoo koy te loolu discrétion boobu ci moom stratégie la ou bien. gis nga kóolute boobu exactement. moom yàlla moo def ci moom nekkut kuy wonewu parce que il est le secrétaire. chargé de la finance du parti. parce que xaalis bi nga doon dégg yépp ñuy wax. moom moo ko doon rassembler. ba bi ñu ko interdire pour mu ñëw Sénégal. da doon wër ci pays diaspora bi. fépp mu dem fa di dajale xaalis. pour le parti. temps boobu le gouvernement moo ngi doon chercher kan moo yor xaalis Sénégal kan moo xaalisu Pastef kan moo yor xaalisu Pastef. mais xam ñoo exactement ko ne Chérif la. dauphin la ab dauphin la woon. voilà ay télé. da doon ñëw village. ay télé yu mag di ko woo pour mu ñëw def foofu émission mais dafa bañoon parce que moom il avait opté pour nekk ci kii bi. et vous aussi vous restez bouche bée doo leen bëgg a wax ci moom lu. non parce que. ñun man mi nga xamante ne man xam naa ci moom lu bëri. xam naa ban rôle lay jouer ci Pastef. te xam naa ne rôle boobu. dès que le public bi xam ko rek. day na sax. te loolu gis nga Chérif. booy la defoon état Macky Sall teg ci moom loxoom. mënoon na am parti projet bi di yegg si fii. parce que bu ñu tee woon ki yor xaalis Sénégal xaalisu parti bi rek. problème am na. macha allah donc moom yàlla def na il est un homme discret. woneewul. demul ci benn média à part jot na TV moom maa ngi tuub ci. ci publicité bi seen confrère la ok d'accord. ok xam naa. wax ji mënut a jeex man sax samay questionnaire jeexul mais waxtu bi moo ñu dab lan ngay tàggatoo. li may tàggatoo mooy. maa ngi rafetlu débat bi bu baax a baax. malgré que temps bi xat na ok li ñu war a wax yépp xejul ci benn minute de temps mu ngi fi. voilà beneen yoon mu ngi fi mais maa ngi ci sawar bu baax di leen jaajëfal. ok di nuyuwaat les téléspectateurs. di leen soññ pour ñu gën a suivre la chaîne. pour li nga xamante ne luy rayonner l'information. surtout la bonne information. macha allah donc ku ko gis rek da nga ci war a jàpp. di ñaan état bi aussi mu tegi yéen bu metti bi ci yéen. pour que aussi parce que vous êtes acteur de développement. macha allah pour que yàlla mën leen a mën a jàppale si loolu. vraiment maa ngi contenté bu baax a baax. si émission bi. si format bi si lépp. moom tamit joxal ñu ko suñu nuyoo nga nekk moom tamit ñu ngi koy xaar ci plateau Diama TV. incha allah pourquoi pas kontaan nañ ci bu baax a baax. mu nekkoon allah Saliou Ndiaye bu dëkk fële nga xam ne mooy ca Ndayri dëkk dans la commune de Mbelaka Diaw région bu Fatick mu doon grand boo xamante ne mag la ci ñun vraiment parce que ñoo bokk dëkk te koo bokkal dëkk rek maanaam mun nañ la jàppee sa mbokk la séeréer la may séeréer sim na paax foowee naa maanaam mbuudaayin à travers Diama TV waaye tamit di nuyoo ki nga xamante ne mooy sama directeur général Amadou Wuri moom nga xamante ne nee naa moom moo ma woon a neex askan wi kon mbégte bu amut àpp la yàlla nañ koy def boo yokkute gën a mën a am di nuyu di masawu ko nga xamante ne moo nekk ca Yoff réer ci géej gi à travers mon grand frère Abbas Diouf moo ñu ko alerté kon day baax mbokk maanaam dërëm bi génnul gaal gi comme ni ñu koy waxee di tàggatoo nag benn sama doomu nijaay bi maa ngi lay nuyu bu baax Cheikhou Niang
moom day takk jabar incha allahu rabbi xam naa ne moom jour boobu même bu tombé émission kenn du ma gis parce que mooy sama lépp incha allah le 4 avril direction Kër Géej ñaa ak fële ca Ngorel quoi dans la commune exactement sax de Mbelaka Diaw ñuy joxe rendez-vous monsieur et madame Niang merci beaucoup chers fidèles internautes di nuyu waa Jama TV yëpp ak ñi ñuy bàyyi xel merci au revoir à la prochaine fois merci. dégguma la de.